dafa jot sëkk ñu delloo si xel yi ñu xalaat mais ñun fan la ñu jëm fan la ñu jëm ñun bu dee li ñuy wax nii dëgg la ci ñun ci balaa la ñu nekk caaxaan yi tey la gën a bare musiciens yi defuñu marche barki dem artistes yëpp dajaloo ne dañuy marche parce que nag dañuy tëgg seen soirée yi biñ ko arrêté yàgg na bind autorisation yóbbul préfet ne leen munta nekk ndax période bi nu nekk ñu ne ko dañuy marche par force te noonu lañ ko defee dañoo dem ca place de la nation loolu kenn mës na ko gis préfet bind arrêté interdire marche bi artistes yi ne ñun dañuy marche par la force parce que dañuy liggéey dañoo war a tëggi place bi ñu leen tere fa lañ dem police ya leen waroon a tere ñoo ñëw encadrer marche bi te marche bi amul autorisation gis nga ni ñu dooleelee ay caaxaan président yëkkatiwaat ñaari milliards ak juróomi téeméeri million tegal leen ci plus ñetti milliards ya mu leen joxoon muy juróomi milliards ak juróomi téeméeri million dolli leen ci ñoo xam ne dañoo bëtt loi te dañuy musique yi dong loolu kenn mësu ko gis yow ñu interdire la nga forcer barrage bi dem defi ko yemun ci arrêté la ñu yëkkatiwaat ay milliards neexalaat la yow loolu jànkate alxuraan mënu ko am ci période boobu ministère de la femme et de la famille et du genre mi ngi traqué taalibe yi jàng alxuraan di leen wër di leen jàpp nee nañ taalibe waratul dox ci mbedd mi taalibe warul dox ci mbedd mi li nu jàppagum ci ay taalibe matagum ne ñeent fukki taalibe ci diggante semaine bii nu génn ñu ne lu xaw ñu ne période feebar bi te heure boo génnee gis xale yëpp di doxi seen soxla xale yëpp mën nañu dox nag mais taalibe moom bu mu génn ci mbedd mi léegi ñu bëgg di toroxal ñiy jàng alquran di teral ñiy caaxaan daan ne ñun dañoo ne ci balaa toog leen seen kër yi ñi dañoo bëri caaxaan jàngkatu alquran ci période boo xam ne dañ ne période balaa la boole ci mu nekk xale amul lu mu lekk génn di wuti lu mu lekk nga ramasse ko ne ko dootoo jàng alquran ci yooyu jamono yaa ngi dooleel ay caaxaankat nga ne yow jullit nga ne yow gëm nga yàlla loolu xel nanguwu ko ak taalibe yu ñuy jàpp parce que dañuy jàng alquran wax nañ dëgg parce que amuñu lu ñu lekk loolu du daara yëpp koy def daara yi yelwaan fii ci Sénégal matuñu 2% ci daara yi fi nekk li ëpp ci daara yi kenn du ci yelwaan ñii internat la ñuy yore ñii ñi ngi téye seeni xale mais am na benn minorité boo xam ne bëgg nañu jàng alquran te amuñu lu ñu yor te état bi nee na seenum njàng du ci def dërëm fii am na parents yoo xam ne seen doom mënul dugg école privée parce que mënuñoo fay junni mënuñoo fay ñaari junni mënuñoo fay ñetti junni te daara internat lu mu bon di nga fay juróomi junni jëm fukki junni loolu est-ce que waajur yëpp mën nañu ko nan ngay obligé def jël sa doom yóbbu école publique soo xasee jënd sa fourniture mu dugg droit d'inscription yooyu jeex na sa doom di jàng ci école bi ñëpp bokk mais lu tax loolu alquran mënu ko am ci dëkk bi daara publique amul te nga ne ñi néew doole ba mënuñoo fay ñu jàngal seeni doom am ku ñu ko jox bu heure lekk jotee ñu dem ñaan lu ñu lekk pour mën a jàng alquran nga ne loolu du fi am di jàpp taalibe yi di tëj loolu méthode Faidherbe bu la moo tax man du ma dañ di wax ne Faidherbe bu numéro 2 moo fi nekk waaye du ci amee ndam nag ndax Faidherbe bu numéro 1 jaar na fi ba jàll tëj ay daara yu bare rey sax ay sëriñu daara waaye amul woy ci Sénégal Faidherbe ba amu fi woy ñoo ngi ne dindi nañ monument wam ba kenn ñemeetu ko tudd ci Sénégal bàyyiwu fi woy wu rafet waaw Faidherbe bi moo fi tëjoon ay daara taal fi ay daara rey fi ay sëriñu daara tëjaat ay daara tas ay daara ci président Macky Sall lañ ko gisee waat loolu lu ñaaw la ñun loolu du ñu dañ di ko ñaawlu parce que amuñu lu ëpp alquran leneen lu ñu fonk ba fonk ko mu jaral leen lépp ci àddina ñun alquran ñu gën a lépp ci àddina foog nu bàyyi ñi amul di yalwaan di jàng loolu la ñu tolloon ñi mën a fay di fay ñuy jàngal seeni doom ñu dem ca internat ya di fay ñu leen di jàngal ñi amul seen doom bu lekk jotee ñu ñaani lu ñu lekk dellu ca daara ja bu nu bëggee sax ñu réglementé heure yalwaan bi 24 heures sur 24 loolu kenn waxul ñu koy yalwaan waaye am na certaine heure taalib bi na xëy dem wut lu mu lekkee su añ jotee na dem wuti lu mu añee bu wàccee na dem jàngiwaat te loolu bëri wuñu fi boo ko nattaleeg daara yi yalwaaniwul nag laa wax daara yi yalwaaniwul mat nañu fukki yoon daara yi yalwaan li jaadu mooy ñu dox ba loolu dañ ni muy dañee mooy ñu fexe ba ñu utal leen budget boo xam ne dañu leen di dàmp ñu am sañ-sañu ku amul loo jàngalee sa doom di fay muy jàng alquran
état bi di ko fay parce que da nga sañ a tànn ne man sama doom alquran laa bëgg mu jàng keneen tànn ne man su ma sañoon sama doom école français lay dugg loolu choix la rek waaye ku ci nekk doomu réew mi nga nañ la protéger nga def ko te buñ ko tuddee modernisation des daara buñ ko tuddee loolu pourquoi modernisation lu tax ñu koy moderniser lan la ñuy moderniser bu ñu dee moderniser d'accord naa ñu moderniser toogaay ba fa ñuy toog nañ ko defar mu baax amul benn problème la ñuy jàngee nañ ko defar mu gën a baax lépp lu ñu am ci matériel bu yàqu nañ leen ko defaral mu dëppook jamono amul problème quant à programme bi ñu jàng nañ ko dugal français bi loolu c'est pas normal loolu choix la ku nekk mën nga tànn catégorie daara bu la neex fii am na ay écoles yoo xam ne arabe kese lañ jàngale am na école yoo xam ne franco arabe la ñuy jàngale am ñoo xam ne daara alquran kese la ñuy jàngale bu ñu paree seeti leneen lu ñu jàng loolu moddu jàngale la ku nekk am nga sa modèle beneen bi ci des mooy bu dee dañu soxla ay ingénieur ak ay docteur ay professeur ni ñu koy waxee waa ji école bi génne na ko ba ñu ngi taxawaalu ci mbedd yi naan woy kii génnee ci daara ji dafa war a nekk docteur ëllëg nekk ingénieur nekk leneen waa bu ko nekkee après lan lay def wër di raxas oto yow ñi nga yor ci bachelier ak i diplôme mënoo leen sax jox liggéey kon kay bàyyil waa daara ji ñu tànn alxuraan bu leen neexee ñi bëgg a nekk docteur hôpital yi dañu soxla ay docteur te am na ñuy taxawaalu kenn embauché wu leen nañu jël ñooñu dugal leen fa ñu tànn alquran ñu bàyyi leen ñu tànn alquran ñu tànn arab ñu tànn arab ñu tànn français waaye réew mu ñuy toroxalee kuy jàng alquran di dooleel ay caaxaankat bëgg a nekk ci jàmm munta nekk dama ne